da nga wara marié wu dans 10 jours ak Omar ci kanam yalla madam mo na bëgg Souleyman hey gëlu na fi man xaliss man lay gisentel mais pa yow c'est à moi fay ñu ko xamna ni 4e mois ñu fay Essam bi yalla dalay testé motax mu jël Souleyman tek ko ci sa yoon mi Lin est ce que man na yom suñu tege ta mag yow Gisna ci biti neexul de so guiné ci biti amul yaay amul papa xam nga lan mo fa am jom ak fulla ak fayda ada dem nañu gaay Souleyman chef ñom ñep dem nañ farta livres la ci koñ bédé ñu dul virus jinni Souleyman mo fi 32 millions suñu ñakk la gën gën ci biti ara Souleyman yow